yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. coronavirus bi ak bakkan yi cay rot jéggi na dayo lu toll ci ñaari téeméeri doomi aadama ak ñeent yu faatu ci diirub ñaar fukki fan ak juróom-ñett loolee la l'observateur xëye boole ko ki série reportage yoo xam ne def na ko ci armée yi Touba yu Yoff ya Saint-Lazare Dangu Tol Pero li mu gis mooy ñañu fay rob bés bu yàlla sàkk yëf yi dafa ñaxte l'observateur di ko ñu nit ci variant virus bi ñuy wax. nee nañu benn la waaye yéenekaay bi nee nañu ëpp na benn ñeent la ñu gis ci réew mi wàllu politique ak Khalifa Sall ak jamono ji tolluwaayam ci politique bi l'observateur xëy na di ko jàngat moom l'observateur dikk naa ñu nit ci bataille positionnement kenn ku nekk fexe jëmmal boppam ci wàllu musique bi li ko sooke yéenekaay bi di l'observateur xëy na di ko jàngat. enquête xëy ab dossier boo xam ne def na ko ci coronavirus beeg ni muy lawee gis na ne yëf ya jax na ci université bu Ndakaaru le quotidien loolee la xëyee Covid 19 bi ak variant britannique bi ñu ne feeñ na ci Sénégal cas garaaw benn pour Sénégal mooy li yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk laas yéenekaay dikkee loolee mu di variante britannique bi nga xamante ne ji kon mi ngi ci réew mi di beneen xeetu coronavirus dikk naag ñu nit ci indice muy ni ñuy xaymaa réew yi nga xam ne fa la gër ëppee doole suñum réew di Sénégal ma nga ba léegi ca mball ga. Les Échos dikk ak ñun ba tey ci woy la wàllu classement bi nga xam ne ñeel na réew yi ci àdduna bi ak nafa germel Sénégal mooy juróom-ñeenteelu réew ci Afrique mooy fanweer ak juróom-benneelu réew ci àdduna bi. Vox Populi dikk ak ñun ci deuxième vague bi am ci réew mi ak lenn loo xam ne gis nañu ko ca di beneen xeetu coronavirus boobee yéenekaay bi nee nañu moo yées bi ñuy dund boobee ba léegi. Libération moom xëy ñu xamal ne mi ngi fi li fi nekk moo di variante britannique bi ci wàllu Covid 19 am na benn cas bu ñu gis ci réewum Sénégal La Tribune dikk ak ñun ci coronavirus beeg li muy faat accident yeeg li muy faat nit ñi faatu jéggi na dayo ñaar fukki doomi aadama ak juróom-benn yu faatu ci réew mi ci diirub 48 heures. Sud du Quotidien wàllu corruption di guerre la xëyee ak natt yi ñuy def ci réew yi àdduna bi nee na Sénégal ba léegi ma nga ca zone rouge ba Source A dikk ak ñun ci nit ñi ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi la mu ca gis moo di faatu gi far na mujj ci fast track maanaam yëf ya jéggi na dayoo réew mi quotidien ñaareelu vague bi ak variante britannique bi ñu ci wax moom la gisee muy laaj ndax waras na amuk jaaxle jamono ji ci réew mi lii quotidien li mu xëyee ba tey moo di variante britannique boobee mu di beneen xeetu coronavirus boo xamante ne ji kon am na ci réew mi dafa juru tiitaange ci Sénégal noonu la ko yéenekaay bi xëy binde Le Témoin moom dikk ak ñun ci maanaam gouvernement bu Sénégal ak rëq-rëq yi ñu ciy nemmeeku li mu gis ne moo koy saafara moo di ndax jotul ci Macky Sall mu dellu si waat poste premier ministre ci réewum Sénégal. Le Soleil dikk ak ñun ci coronavirus bi ak variant britannique bu mu ne gis nañu ko fii ci réewum Sénégal détecté nañu ko fi ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram ak stade mi xëyee Sadio Mané xëy nañu xamal ne équipe am Liverpool démb dafa dóor Tottenham 2-0 ci benn match ba daanaka Sadio Mané ko yenu yéenekaay bi xëy ñu xamal ne moom Sadio yéena kon champion bii di Liverpool ñu jeexalee ak wàllu lamb sunu lamb dikk ak ñun ci ñaari mbër mu di Balla Gaye 2 ak Modou Lo gis na ne kii moo aay ci waa Pikine mu di Balla Gaye ka ca des di Modou Lo aay ci waa Fass Sëñ Fall. jërëjëf.